Inogaina yon bairim jaga oena modapore Yaina mai mova inogaina yon bairim jaga oena modapore Yaina mai mova Jëlal ma loolu Gris googu noonu yegsi na ndeysaan waaw jëlal ma loolu jëlal Gris gu ndeysaan jëlal loolu Gris googu noonu yegsi na ndeysaan xale baa ngi noonu Gris googu noonu waaw jëlal loolu jëlal ko waaw jëlal ma Gris gu xale baa ngi noonu nee naa la xale bi dafa dégg galañ comme d'habitude ma waxoon ndeysaan dafa dégg galañ dugal na xale bi ndeysaan doomu yëmbal buur baa ngi noonu Gris gu ndeysaan adversaire de Ardo ndeysaan mi ngi noonu waaw yóbbu ko waaw waaw jëlal waaw ndeysaan mi ngi noonu xale baa ngi noonu Gris googu noonu ndeysaan jëlal loolu Gris googu noonu def séance ànd ak ko su ceer nee naa dama yor boy ndeysaan jëlal loolu day sonn ci boy ndeysaan moom Gris moom ko su ceer jëlal loolu
waa jël ko ndeysaan Kirikou ngi noonu waa tàcc ko ndeysaan waaw waaw tegin waaw waaw jëlal ma Kirikou ndeysaan xale baa ngi noonu nee naa la mbëru dëkk la nee naa la bëgg a open presse bi li fi nekk ci mbooloo nga ci xam ne kii xale yi moom la ñuy topp gis nañ sax open de presse mbooloo mi ni muy yokkoo combat mi mujjee bëre yëpp chaque jour boo ñëwee da nga gis mbooloo mi day gën a yokku kon nañ leen ko sóoraale na bàyyi ko xel ndeysaan jëlal ma loolu waaw jëlal ma lool waaw waaw Ndiaga Dolé waaw jëlal ma Ndiaga Dolé bu bul jag waaw jëlal ma Ndiaga Dolé ndeysaan nee naa la fii banlieue bi leen nekk ñu ngi noonu ndeysaan waaye jëlal ma ndeysaan rëm a ngi noonu Kirikou noonu ànd ak rëm jëlal loolu ndeysaan gisal ma Kirikou ngi noonu xale baa ngi noonu waaye Ama Dia ngi noonu ndeysaan gisal ma Ama Dia Ama Dia numéro 2 ngi noonu waaw moom mooy estaaru yëmbal instant bi ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan waaye estaar baa ngi nii kii mooy suñu estaar léegi mooy suñu nouveau estaar waaw adversaire de nëpp loolu la kat la ndeysaan journée jamaïcain la te man li ma ci gën a neex mooy stade bi carte base la jóge ndeysaan balaa yaroo balaa màggee ndeysaan jëlal ma loolu nee na contact ak Pël Niang ay Kirikou ngi noonu ndeysaan di waayal tous Kirikou écran la léegi nekkutul ay petit kii moom Kirikou écran la léegi agrandi la ndeysaan chorégraphie jëlal maa ngi seen rang ndeysaan sa fay tourna waaw jël mi ngi doon ginnaaw jël bi maa ngi seen kon mo rek kon way bir ndeysaan way bir maa ngi koy seen ndeysaan waaw bii bu laay maa ngi koy seen maa ngi seen Rouge Bordeaux numéro 2 di rakk ci Rouge Bordeaux numéro 2 di rakk ci Jackson maa ngi koy seen ci rang yi Petit Niang am na combat journée Omar Sali OSTV ci la war a bëree ren dafa gum na 2 combats 2 victoires moom Rouge Bordeaux numéro 2 jëlal soow mi jëlal Kirikou jëlal soow mi jël ko loolu ndeysaan jëlal ma Kirikou jël ko waaw mbër da ngay xajam ndeysaan nee naa la bu fekkee mu neex bu bëree mu neex xoolal ma mbooloo bi ko topp hey la illallah adversaire de Ardo ngi noonu le 21 juillet la
journée Albourakh Events ndeysaan nee naa la grand combat ba Balla Gaye la ak Tapha Tine numéro ak Tapha Tine ndeysaan ñoo war a bëre grand combat bi jëlal ma Kirikou waaw Boy Lo ndeysaan moom tamit mi ngi waajal journée diggante moom Bébé Jali la moom Bébé Jali lay bëreel le 17 août journée Mor Diouf Diouf production noonu la fa demee waaye Ama Dia ngi noonu suñu star baa ngi noonu oh star yëmbal baa ngi noonu star yëmbal baa ngi noonu ndeysaan waaye tous baa ngi noonu ndeysaan Kirikou est grandi yóbbu ko waaw nak la ci Boukhari mu mbës mi ngi ci rang yi waaw ay cambar chorégraphie Kirikou est petit Kirikou a grandi waaw yóbbu ko ndeysaan ndeysaan waay loxoy ndeysaan jël ba Kirikou waaw xale baa ngi noonu ndeysaan day sonn ci xale yi nag ku mën a sonn ci xale yi la te ndaanaa la ndeysaan fekk rek la mën nag ceer bu demee nga ne kii xanaa kii mën a war a kës ndeysaan waaye lugal ma Kirikou chorégraphie ay cambar waaw doomu loos doomu buur ay cambar jëlal bi bu laay ci wet yi waaw ndeysaan Kirikou ngi noonu ndeysaan waaw ndeysaan xale baa ngi noonu waaye xale yi jub nañ seen yaram tàng nañu seen mbër bu jaayoo seen yaram day tàng waaw jëlama waaw pël bi ardo lay dajaleel waaw ndeysaan te ardo bi mi mujj ci defet la mujjee diggante moom bi mu jóg 95 ardo jëmbal la jógee jële fi defet waaw dafa dugaat jëmbal pour bëree daan waaw daa ñëw pour fayu si est-ce que loolu dina yomb ci moom waaw Kirikou mi waa jëloon ma xale bi ndeysaan waa jëloon ma loolu Kirikou ngi noonu ndeysaan waaye dëgg ma xale yaa ngi wéyal ardo ndeysaan waaye dëgg ma xale li ñu wéyal ardo yéen rappeur bi ngeen di wéyal rappeur man ardo rappeur la ndeysaan ndeysaan Kirikou nee na gars yi dégguma leen kon wayal leen ko ndeysaan jëlal ma loolu xale yi ardo la ñuy wayal
ndeysaan musóoru na Kirikou ngi noonu daa musóoru daa musóoru musóoru na ndeysaan ñu noonu ko koy Kirikou bu Loos Kirikou ngi noonu jël ko l'adversaire de Ardo ndeysaan adversaire de Ardo la bi nga jàppee waaw rappeur bi la style bi ngay dajal waaw rappeur bi nee naa la pël bu ñuul bi ngay am yow daa dugg fii am ci défaite bëgg fee duggaat loolu la fa demee dafa dugal yëmbal est-ce que dina fi génne est-ce que dina yombaate noonu daa ñëw pour fayu daa ñëw pour fayu waaye du yomb nag du yomb du yomb Kirikou mi nee naa dafa nekk ci yoon du yomb Kirikou du maye Kirikou du maye boo seetaanee combat moog baari Kirikou du baale moog baari dañoo bëre ba ñëpp nekk temps bi jeex na waaw mu këpp yalwaan ba ndeysaan mu ñëw daan ko waa jëlal ma loolu waaw waa jëlal ma Kirikou waaw Kirikou nee naa dama dégg galañ Kirikou moo dégg galañ ci boppam dafa dégg ndeysaan waaye jégal ma Kirikou yóbbu ko yaa la open presse bi bu mu àgg problème lay doon yaa la gars yi dañoo xër ci seen mbër moo njaboot mbër ci boppam moo njaboot mbër dafa njaboot ndeysaan lépp lañ am Petit Djibi Ali Quench 2 waaw jël ko daa dégg galañ moom tamit fecc rek lay def waaw fa mu daane le garaaw na de yëmbal yaatu ñun am nañ lépp waaw ndeysaan waaw jël na wàllam ci xew mi waaw jëlal loolu jëlal ci bu ndaw bi jëlal waaw looloo leer ay jël ko Bibulaay jëlal Bibulaay waaw nak la ci ceer looloo leer yaa dañoo dégg galañ aja Modou Ama ay jug nañu mbëri dañoo bëri ay mafia yi bëri ñu nekk da nga am sa mafia boobu ndeysaan daa jël ma Maladio Sefal Maladio waaw moom tamit fekk rek lay def xana ki ñàkk jaaxaan la Ama Dia la gaay di yóbbu ne xam te dem fecci daa war a fecci Star dafa war di fecci ñëpp a bëgg feccam waaw dëggal ne ko mu dem Star day jafe Ama Dia daa jafe aca Kirikou ndeysaan moo war a xew bi moo woote Ama Dia mu fecc waaye bañ na Ama Dia laa lang ne di fecci waaw aca Kirikou yee doomu bul waaw jëlal ma lool ma ndeysaan te nee naa déguisement bi mu sol moo xaw a débar waaye bi mu sol bee passé waaye dëggal leen Ama Dia mu dem ndeysaan digal ma Petit ñaa ngi noonu ànd ak Kirikou waaye Ama Dia ngi noonu ndeysaan ci raba Boy Pire ngi noonu may seen ndeysaan waa jëlal ma loolu ko dégg ñaar rek ndeysaan waa digal ma Petit ñaa ndeysaan Kirikou ndeysaan Ama Dia ndeysaan Boy Pire ngi noonu ko wen si numéro 2 ngi noonu ndeysaan waaye Ama Dia ndeysaan ndeysaan waaye jëlal ma
ma Petit Niang ndeysaan waaye jëlal ma Ama Dia jëlal Ama Dia suñu star baa ngi noonu star yëmbal baa ngi noonu star yëmbal baa ngi noonu mooy star yëmbal moom Ama Dia numéro 2 ngi noonu te ñu dindi numéro 2 bi di wax Ama Dia kasa léegi ndeysaan ba muy bëre da nga lay defet ndeysaan di laa ko ne séeréer nga waaye da nga war a dugg ci pël yi daa war a dugg ci pël yi changé tudd Ama Dia waaw victoire yi commencé yaatu ko tur Ama Dia bi da koo jik loolu dafa demee da koo jik Ama Dia bi da koo jik dafa dugg ci pël yi waaw jëlal kooku jëlal kooku jëlal kooku cey waay waaw looloo leer ak jàmbar chorégraphie di balla waaw ndeysaan waaw yëla ma loolu kookoy Badou Ama wala loolu la abe bi tas na sax